teraanga doomu aadama liggéey dong moo ko mën a joxe te lu mu néew néew moo ma gën a leneen lu ma mën ti am jamono liggéey la ñu nekk liggéey war na góor war na kuy jigéen foo war a tekki woo fa doy na waar nekk ci palaas war a liggéey te liggéeyoo bés war na góor war na kuy jigéen yaa ngi def atelier système création en collaboration avec coordonnateur Nooré waaw fii laa liggéey fii mooy sama atelier maa ngi tudd Jigi Bass depuis le 11/9/89 à Yeumbeul sama base dëkk Grand Dakar nekk jàng coordonnateur depuis bu nekkee xale quoi après samay formation am samay diplôme doo ko mën a ñëw am sama secteur bopp bi sama label bopp mooy système création. sac bi tissu la ak cuir ak panch ba cuir def panch beneen sac bi boobu tamit panch la ak cuir coono kon ñu war a wax mais amaana ay dàll bi ensemble lay doon ay sabolo bi cuir croco nañ mélange ak cuir moo ànd ak pochette moo ànd ak pochette def ci ay licence bi toile synthétique la si ñi dañuy ëpp lu ñuy yëngu à part def ci ay jarax ay jarax yu ñuy ko benn modèle bu bees boo xam ne ci première yi la bokk noir lañ def ak nga ci kaw wala strange modèle bu rafet la liggéey ak volume bu noir def ci design bi nii ak strange def ko genre na quoi yi mooy génnee finition daal talon original c'est une modèle bu rafet daalu góor yi kon ma ko doon expliqué dañuy liggéey tamit ci cuir donc comme ni ngeen ko gisee bi benn modèle ballerine la ballerine orange parce que boo xamee fil la modèle bu rafet bi tamit modèle bu bees bu ñuy waaj a lancé sac la mu am fii benn design dàll bi moo nekk modèle bu rafet la tamit moom nañ commencé inspiré ba suñu prochaine exposition nekk en teraanga doomu aadama liggéey dong moo ko mën a joxe te lu mu néew néew moo ma gën a leneen lu ma mën ti am jamono liggéey la ñu nekk